ah wallaay Achim bu ngeen xoolee nii ma solo tey xam ne am na message bu ma bëgg a jàllale. dama romb benn grand bu baax sànq muy wax ni lu toll na New Deal technologie état bi lancé ko mu nekk luy changer Sénégal luy changer xar kanamu Sénégal ñu lancé ko fële ca Sicap centre Abdou Diouf mun la moo tax patriote yi demuñu vulgariser wuñu ko wane wuñ ko nekkul di circuler fépp foo romb ci réseaux sociaux yi. man yenn saa yi nag yenn analyse yi dina yomb a def waaye boo gisoo nii ma solo lii nga xam ne moom laa fi yor ci ay badge man du ma dem programme xaw ma xew xaw ma dara bu ma takk ay badge wala ma takk ay lii wala ma yor fi ay invitation yu dul jeex carton wu invitation xam ne bokk naa ci patriote yi wala bokk patriote yëpp sax laay wuy gi nañ gouvernement bi fu ñu leen woo ñu maa la ko wax bu dee vulgariser tamit xaw ma nu ngeen ko waxee noonu siiwal ak feeñal ak yaatal ñu mel ne man ak ñu bari ñu nekk ci man fu ñu romb vidéo buy wax loo xam ne si lu am njëriñal réew mi la dee ñu ko partager republier jamais commenter doo ko jàll waaye nag fuñ la woowul je dis bien fuñ la woowul yëgaluñ la sollicité wuñ la boo fa demee nga toj fa kaas walla benn lu ñu la fa def wax dëgg fa yàlla nag yaa ko yóbbee sa bopp. ñun nag gouvernement wu Sénégal bii nekk en place nga xam ne ñun moom buñ sañoon ñooy dañuy réussir buñ sañoon sax luñ mën ak luñ def dinañ ko def doon réussir comme que bu ñu takkee ay badge la ñuy am problème pour liggéeyal leen waxuma la dem liggéey suñu bopp de maanaam comme ñun buñ takkee ay badge wala ñu yori invitation la ñuy am problème pour dem def li nga xam ne si moo gën ci ñoom boo demee dañ lay ba wax ñii di la baare ñii di la bloqué ñii naan la jógal fii waxuñ la nag woowuñu la te kuñ woowul duñ la jox badge kuñ yëgalu duñ la jox badge ba tax na New Deal technologie gële képp ku jóge fii dem jam ñaajo ak ni mu naqaree dem nga xam ne boo fay dem lu mu gàtt moom ci 9000 wala 10 000 sama genre gu bëggul yomb nga xam ne si nii mooy loolu ay taxi dañuy bëgg a jël ak ñoom ñu seen lu mu gàtt di nga faray 15000 francs dem doo am badge ñaar doo ma am accès sax pour jël vidéo wala information doo jege naanaam doo am daray liberté wu def li nga xam ne mooy li gënal gouvernement bi mooy ñu vulgariser ces réalisations. Je suis vraiment désolé mais c'est un cri de cœur. Je pense que y a pas mieux placé que gone yi nga xam ne si foo forte soo na leen damaa bëgg ngeen wuyu suma woo leen ci luy jëmal réew mi kanam woo leen ci luy mobiliser luy conscientiser woo leen ci ñuy wax ak askan bi ci langage bi ñu dégg ñu wuy si la. je pense que projet yi gouvernement bi di woote yépp war nañ cee mën a solliciter ces sentinelles là yii gone yi doon taxaw di xeex te fuñ romb seeni mbir ku leen attaque ñu taxaw xeex fuñ romb fu loo xam ne luy yëkkati gouvernement bi la ñu partagé ko. je dis pas que mën nañ leen inviter peut-être c'est un événement boo xam ne jarul inviter les influenceurs jarul inviter les créateurs de contenu pour que ñu ñëw di tasaare vidéo wala di jël vidéo peut-être RTS est là yeneen plateformes sont là pour que ñu mën a jël ci ñoom les vidéos ñu partager ko mais ça donne raison à quiconque muy taxaw di xas ñii
nga xam ne xamoo nu ñu amee seen connexion xamoo ndax am nañ sax déjà pass bu ñuy demee ca sikkaat gële di jam ñaajo nga ne leen kët da ngeen a waroon a dem ci lii nga xam ne si mooy événement New Deal technologique pour fësal liggéeyu gouvernement bi benn gos yi amuñu moyen yi dañuy tax xalaatu rek jàppaguñ ci dara ñoom ñépp résilience la ñuy doxe mais jàppuñu ci dara j'en connais plein ñoo xam ne foo taseeg ñoom ils ont des problèmes pour am transport pour ñibbi man du ma nangu kenn di fi xas benn booy ci dem nañ wuyu ji wala waroon nañoo dem pour yaatal wala war naan leen ay da ngeen di war a fësal liggéeyu gouvernement bi fu gouvernement bi dem woo leen fa wuyu ji nañ leen bañ leen woowee sax ca Dakar Arena gële woo leen pour financer campagne bi dañoo ñëw non seulement seeni moyen bopp ñuy jël terre ñuy jëli taxi wàcc mais duggi ak seen 1000 francs ça veut dire que ce n'est plus un problème de don de soi ak bëgg gouvernement bi bëgg leen a li fisal seen liggéey wala bëgg leen a accompagner là il s'agit d'une reconnaissance wala boog nga xam li nga am te mënoo ko exploiter lii ñu am ñoom waa gouvernement bi ak ministre bi yor wàllum New Deal technologique bi bu fekkoon conscient na ci li mu xam jox na leen cër bi ñu am il n'a même pas besoin de payer ou bien de donner à qui que ce soit du transport il demande juste aux influenceurs de ñu jàpp ci liggéey bi ñu vulgariser ñu defee ko ni mu ko waree il suffit juste ñu jox leen les moyens et nu ñu ko waxee sax l'accès pour def ko ñu def ko man de buñ na moon forte su ne ma suba dañoo bëgg nga ñëw jàpp ci ñu deal technologique bi jarul ñu may jox passe jarul ñu may jox connexion naa am juste rek accès de bien faire mon travail et je le ferai pour le gouvernement et pour le gouvernement et pour les pour les Sénégalais avant tout parce que war na ñoo xam ne seen problème yi nekk y a des solutions mais nag wax dëgg fa yàlla yëguma joxuñu ma invitation duma fa dem di lambari dem di jub garde présidentielle yi ñu lay ba ma xëkk harcelé garde yi primature yi di la ba ma xëkk harcelé les ñu yor organisation bi di la xeeloo ko ba ma xëkk harcelé buñ ma joxee nag badge bu ma tax am accès pour faire li ma fa indi j'aurai pas de problème pour dem là nag ce qu'il me reste à faire c'est de def li ma yàgg a def cette New Deal technologique là mettre nañ ko en place képp ku ci génn wax ci lu dëpp xam-xam wala pour lëndal askanu sénégalais ma taal caméra bi ñaan la 2 minutes sa tax leeral li nga xajaral leeral ak li ma ci xam ama ko ci ñeekut xam-xam fépp fu ma romb vidéo bu ma xam ne sama yaay jële ca fongolo mi war na koo yëg ma jël partager pour yaay jooju yëg ko à part ça nag moom képp ku ci génn xas benn influenceur ak naan leen dañoo délaissé ak dañoo bàyyi projet bi di nga ñam 2 minutes sa tax asalaamaaleykum wa rahmatullah wallaay asum Sénégal ñoo xaram rek lay